وأما إن قسم المطبوع وهو الأرض ونحوها وبقي التابع لها مشاعا فباع أحد الشركاء نصيبه منه فلا شفعة فيه. فهذه ثلاثة أوجه تجب الشفعة في الأولين منها دون الثالث على خلاف فيه يأتي بيانه. suñu bokkee loo xam ne moom mënees koo séddale ku ne jël sa wàll te it nekkul lu taq ci loo xam ne mënees na koo séddale mel na ñu bokk rek machine wal wala ñu bokk rek ab sangukaay boo xam ne dañ fay def ko sangu fay wala ñu bokk pour ñu lekk mburu yooyu mënees koo séddoo ku ne jël sa wàll te it fekk lu mu taq ci loo xam ne dañu naa dañ koy séddale mbaa nangam loolu am na wute am na ñu ne sañes na caa dab loolu mooy waxi Maalik ak Ashab moo tax loolu la ñuy wéyal loolu ñu ko bokk bu kenn ka jaayee ka jaayut mën naa dabi ka jaay. Ibnul Qasim nag moo ne moom la waxoon bu ci jóg faaw lañ mën a dab tey doon suuf mbaa luy taq ci suuf wala boog muy loo xam ne moom ci bopp mëneesu koo séddoo waaye dafa taq ca suuf sa mel ne teen ba mbaa ndox ma lu bokk te loolu Ibnul Qasim nee na kooku bokkal mu jaay itam da ngay mujj rek waaye doo mën a dabi ko jënd. Malik nag ak Ashab ne ñoom lu mel nii nga xam ne ñi ko bokk ñu ne lañ ciy séentu mooy séddoo njëriñ nga xam nañ ne jëmm ja mëneesu koo séddoo taqul ba tey ci luñ mën a séddoo ñoom nee nañu kooku bokkal mu jaay rek mën ngaa dabi ko jënd sañ nga ko loolu nag moom la ñuy wéyal. suñu bokkee ay garab yi am meññet moo xam ne xas nañ ko góoral kon bu fekkee ne garab ya mënees na koo séddoo yooyu jamono ku jaay wàllam ca garab yaag meññet ma ka jaayut mën naa dab daa am ñuy sart ne faaw day aajowoo taati garab ya ci boppam ñu mën koo séddoo mooy tax su meññee ba ñu góoral meññet ma ku jaay wàllam ca taati garab yaag meññet ma yépp ka jaayul moom sañ a dabi moom lépp. am ñu ne duñ ci sartante taati garab yi doon luñ mën a séddoo doonte sax day genn garab rek nga xam ne ñu koo séddoo garab googee dem ba meññ ñoom ñaar ña ko bokk kenn ka jaay wàllam ka ca des mën naa dabi waaye nag boo toppee wax ji siiw moom dañuy sart taati garab yi doon luñ mën a séddale moom lay wax naa yaani anna timaara ida biixat maxa usuliha wa kaanat muabbaratan azhad am la fiha ashufhatu in qabilat ashjaruha alqismata wa ishtiraatu qabuli ashjariha alqismata ida jarayna ala alqawli almashhur ama ida jarayna ala ma bihi alamalu walqada fala yushtaratu dalik. fee mu weesu dañoo bokkoon taati garab ya ak meññet ma nga xam ne meññet ma moom suñ ko xasee góoral rek moo xam tàmbali naa ñor jëm ci di mel na war a mel wala déet wax ji gën a wóor mooy ku ci jaay sa moroom ma jaayut mën a dab fi mu toll nag mooy ka jaay wàllam ca meññet ma képp la jaay mën naa am nag fekk ñu bokk ca boole moom taati garab ya mën naa am itam bokkuñu moom taati garab ya meññet ma dong lañ bokkoon waaye moom daal koo ko jaay ne wàllam ca meññet ma kon kam ko bokkaloon lay tax mën a dab mooy day fekk meññet ma tàmbali woon a ñor ba yoon nangu ko jaay waaye bu fekkee ne meññet ma àggutoon ci tàmbalee ñor yooyu jamono buñ ko jaayee njaay mu yàqu lay doon te njaay mu yàqu yoon du nangu ku ca dab kenn. kon takk-takk bi foofu mooy ka jaay wàllam ca meññet ma rek la jaay moo xam sax fekk nañu bokk moom taatu garab ga wala déet waaye moom daal wàllam ca meññet ma dong la jaay kam ko seqal daal lay tax mu mën a dab ko jënd mooy day fekk meññet ma àggoon ci tàmbalee ñor ba